dafa ëmb ba diis gann papam daal di koy génne kër gi muy toltolaan ak a fanaan ci mbedd yi ndeysaan mbokk yi histoire bu yéeme sax balaa loolu ñi ngi leen di ñaan bu dee di ngeen ne bés bii la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk dina leen digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ góor gii mi ngi wuyoo ci imam Mbodj mii am na benn soxna soosu mi ngi wuyoo ci Faatu ñoom ñaar am nan benn bant maanaam benn doom jooju mi ngi wuyoo ci Ndeya kilifa kër gi di imam Mbodj mooy imaamu gox bi juróomi waxtu yépp moo koy jiite waa dëkk bi nekk koo xam ni ku am diine ku ragal yàlla natt azaka muurum koor julli woor lii rek lañ ko xamee moom mi nga xam ni moo di imam Mbodj loolu moo tax tund wi yépp dañu ko jox gëdd moom mi nga xam ni moo di imam Mbodj si biir loolu doomam ji nga xam ni moo di Ndeya noonu la mel Ndeya ibaadu la waaye tamit dafa fonk juróomi waxtu yi saa su nekk dafay julli dafay woor nekk ku baax nekk ku yaru moom mi nga xam ne moo di Ndeya nag noonu mu mel moo tax saa su nekk yaayam ji nga xam ne moo di Faatu daf koy ñaax danaan ko Ndeya tund wi yépp bëgg na noo mel ni yow ndax fu la fekk yaa ngi muuru yaa ngi julli maanu nga jàpp nga sa ñàmbur li ma bëgg mooy nii nga mel nga continuer nii ndax sa papa kat dana koo jox gëdd dana koo jox cër si tund wi bi mu daanelee ay kàddoom Ndeya daal di koy wax ni yaay dégg naa bu baax a baax li nga wax te incha allahu rabbi naa ko jëfee waaye góor gi nga xam ne moo di imam Mbodj noonu la continuer am dayo bu rëy rëy ci wowule tund ñëpp daal di koy fonk ñëpp daal di koy jox cër waaye tamit saa su nekk mi ngi ñaax doomam ji nga xam ne moo di Ndeya ngir mu gën a góorgóorlu waaye Ndeya ci biir loolu soxna si di Ndeya li muy muuru li muy jékki-jékki li muy taaru li muy am diine li muy fonk ay waajuram moom mi nga xam ne moo di Ndeya dafa am benn far boobu mi ngi wuyoo ci Paate waaye Paate moomu benn fàqmaan la maanaam dafay tux dafay naan dafay agressé lépp lay def moom mi nga xam ne moo di Paate waaye Ndeya ni mu sellee ni mu amee diine dafay génn ak ki nga xam ne moo di Paate waaye génn gi muy génn ak moom da koy nëbbu ay waajuram moom mi nga xam ne moo di Ndeya moo tax Ndeya dafay nëbbatu dem gisee ki nga xam ne moo di Paate di toog di waxtaan di kaf di reetaan su jógee si loolu bu dikkee si kër gi dafay am lu ko metti moom mi nga xam ne moo di Ndeya dafay wét di wax naan waa man lan moo tax mënumaa bàyyi ki nga xam ne moo di Paate kii amul diine amul ngor foo ko fekk dafay tux dafay naan lépp lay def waaye man daal dama koo bëgg goo xam ne gëmeewu ma ko sax man daal lii jaaxal na ma mu nekk lu doy waar ki nga xam ne moo di Ndeya ni mu amee diine waaye daal benn fàqmaan lay génnal lii daal la ñuy wax naan xol kenn mënu koo contrôler waaye Ndeya saa bu wéete ki nga xam ne moo di Paate dafay waxtaan ak moom danaan ko Paate yow gis nga ni nga mel ak ni ma mel man xam nga ni dama laa bëgg te yàlla tax mënuma laa bàyyi te samay waajur nin leen fonkee sama papa nekk imaamu dëkk bi bés buñ xamee ni man yow mii laay génnal dan may rey benn yoon rek moo tax li ma bëgg mooy nga soppeeku bàyyil tux bi bàyyil naan bi bàyyil gens bi lii ngay def amul benn njariñ li ma bëgg mooy nga bàyyi yii yépp waaye saa bu waxee loolu ki nga xam ne moo di Paate daf koy tontu ni sa yoon nekkul ci man li may def sa yoon nekku ci man ak yow mbëggeel lañu seq te ñoo ngi koy dund sàngara sii may naan xaalis bi ma koy jëndee joxoo ma ko maa koy jëndal sama bopp kon li ma bëgg mooy nga yem fi nga war a yem waaye ki nga xam ne moo di Ndeya danaan ko waa baax na nga xam ni Ndeya nii nga xam ni Paate mel na ko neexu ko benn yoon waaye ab xolam lay topp bëgg gim ko bëgg moo tax lu ko Paate wax danaan ko waa baax na daal di bàyyi mu sedd ci biir loolu ki nga xam ne moo di Ndeya da koy nëbb ay waajuram saa bu ñëwee si kër gi papam nga xam ne mooy imaamu dëkk bi di imam Mbodj dafay woo ki nga xam ne moo di Ndeya danaan ko Ndeya nii nga mel nii baa nëbboo ma sa bopp baa nekkoo ci biti di def ndeke su dul noonu ndax yow kat ñépp dañ laa ñee ndax ni nga mel am nga diine lool baa dooma wor di def ndeke su dul noonu Ndeya ni ko déedéet papa duma la musa wor man nekkuma si ay caaxaan nii nga ma yeree ku am diine laa waaye tamit nii laay deewee ku am diine laay doon duma musa def ndeke su dul noonu waaye Ndeya lu mu wax dafay nëbbatu papaam rek ndax am na ku muy génnal te ki muy génnal fàqmaan la
te bés bu ko papaam yëgee ak papaam dayoo bu rëy bi mu am ci tund wi bés bu ko yëgee ñoom ñaar seen diggante dina ñagas moo tax ki nga xam ne moo di Ndeya lépp daf koy nëbb papaam waaye tamit daf koy nëbb yaayam ji nga xam ne moo di Faatu waaye Ndeya benn bés dafa dem seeti ki nga xam ne moo di Paate seen kër bi mu ñëwee Paate dalal ko ci néegam ñoom ñaar dong ñu nekk ci néeg bi di waxtaan waaye ci biir waxtaan wi seytaane daal di leen di dugg ki nga xam ne moo di Paate bëgg a jaxasoog ki nga xam ne moo di Ndeya maanaam yegg ci kawam waaye bi mu bëggee loolu xam ngeen ni Ndeya dafa nekk koo xam ne beñkat la jigéen ju baax la Ndeya daal ni ko déedéet loolu moom mënuma ko man ak yow bëggante nan man dama laa bëgg lool yow xam nga ko sax ni nga mel nii teewul maa ngi bëggante ak yow man dama laa bëgg waaye nag li ma bëgg mooy yii nga teg ko ci suuf maanaam bu dee da nga maa bëgg dëgg-dëgg nga yónnee say mbokk ñu may ma la ma nekk sa soxna bu boobaa dama lay lew doomu lu la neex nga def waaye es bii moom mënumaa jaxasoo ak yow waaye Paate daan ni ko déggoo lu ma la wax lii buñ ko deful tey jii sama diggante ak yow fi lay yem ban dalee nekk yàgg na musuñoo jaxasoo musuñoo def dara benn yoon bii dara du ci xew léegi Ndeya daan ni ko waa baax na mën nañ koo def ndax yow xam nga ni kat man bëgguma dara metti la te bëgguma tamit suñ diggante daal di fi yem ndeysaan ki nga xam ni moo di Ndeya ni mu sellee ni mu baaxee waaye tamit papam nekk imaamu dëkk bi nga xam ni ñëpp ko jox cër Ndeya mi ngi bëgg a def bàkkaar bu rëy boobu ngir lan bañ lu metti ki nga xam ni moo di Paate moomu nga xam ni daf koo bëgg dongo léegi Ndeya noonu la nangoo mbir mu ñaaw moomu daal di jaxasoo ki nga xam ni moo di Paate daal di yegg ci kawam ñi def li ni def ba pare waaye ginnaaw bi nu defee jëf ju ñaaw jooju soxna sii di Ndeya dafa jaare wann lor maanaam dafa ëmb ginnaaw bi mu jaxasoo ki nga xam ni moo di Paate bi mu ëmbee nag moom mi nga xam ni moo di Ndeya si kër gi daf koy nëbb papaam ak yaayam biir bi génnagul waaye Ndeya fu mu wéet mi ngi am lu ko metti ndax moom kat xam na ni dafa ëmb léegi nag da koy nëbbu yaayam ji nga xam ne moo di Faatu waaye tamit daf koy nëbbu papaam ji nga xamante ni moom moo di Imam Mbodj waaye fan yooyu tamit soxna sii di Ndeya nangootule dem fenn si kër gi rek lay toog ndax am lu ko metti buñ ko woowee lekk mu ni suur naa yaayam bu ñëwee laaj ko da koy wax ni du dara damaa feebar rek papaam di Imam Mbodj bu ñëwee laaj ko ki nga xam ne moo di Ndeya da koy wax ni damaa feebar dong du dara waaye Ndeya nun lay sooxaale ëmb boobu di ko nëbbu waaye saa su nekk ci kër gi mi ngi am lu ko metti ki nga xam ne moo di Ndeya noonu la jëlee ab téléphone am daal di woo ki nga xam ne moo di Paate daal di waxtaan ak moom daal di ko fan yii yëpp lekkuma naanuma maa ngi jooy fu ma toll ndax am lu ma metti ki nga xam ne moo di Paate daal di ko lan la mu ni ko li ma doon beñ ban ko defee lu ma méttee métti laa ci jëlee ndax ginnaaw bi ma jaxasoo ki yow dama faa jaare wan lor dama ëmb ki nga xam ne moo di Paate daal di ko lay wax ni benn yoon bin jaxasoo noonu donc wan nga ci lor Ndeya daal di ko waaw dama ëmb de fi ne nii nag samay ñaari waajur yëgagun ko waaye bés buñ ko yëgee lu méttee métti dinaa ko dund ci giile kër ki nga xam ne moo di Paate daal di ko waa baax na léegi bala ñu koo yëg xam nga nu ñuy def dañuy yàq ëmb bi ki nga xam ne moo di Ndeya daal di ko déedéet xalaatuma yàq ëmb bi man kay duma tooñ yàlla ñaari yoon ginnaaw njaalo bi ma def metti na ma lool ma jaaree si wann lor bëgg a yàqaat ëmb bi encore loolu moom xalaatuma ko ki nga xam ne moo di Paate daal di ko waa baax na ñu daal di coupé waaye fan yooyu yëpp Ndeya noonu la continuer di nëbb li nga xam ni moo di ëmb boobu di ko nëbb yaayam di ko nëbb tamit papaam ji nga xam ne moo di Imam Mbodj waaye xam ngeen ni ëmb mënoo koo nëbb ndax moom mi nga xam ne moo di Ndeya dafa jékk ba si yàgg biir bi daal di génn ca biti daal di rëy ba ku ko gis xam ni dafa ëmb bi loolu amee nag yaayam ji nga xamante ni moom moo di Faatu wiit ak moom daal ni ko yaama bett Ndeya da nga ëmb ay Ndeya loolu jaral jëf ju ñaaw ji yow tund wi nit ñu joxee cër sa papa ni mu mel yow de tey jii sa papa boo moytul daf lay génn kër gi ndax jëf ju ñaaw ji nga def li ma bëgg mooy nga bàyyi sa jooy te wax ma kan moo la ëmbal ki nga xam ne moo di Ndeya di jooy daal di wax yaayam kat man de benn yoon laa jaxasoo ki nga xam ne moo di Paate yaayam nag loolu gën koo jaaxal mënu ko yow jaxasoo kenn ku dul Paate mii nga xam ne tux naan agressé def jëf ju ñaaw yow de yàq nga sunu der ci këruk àdduna lan moo la jaral jëf ju ñaaw ji Ndeya daal di koy xamal ni yaay man sama xol moo ma tooñ Paate ni mel neexuma mais dama koo bëgg benn yoon dong la nu séq ndogal lii daal di may dal yaayam daal di ko waa baax na léegi daal nan xool nun waxee ak sa papa Imam Mbodj tamit di papa yi ki nga xam ne moo di Ndeya bi mu yëgee ni Ndeya dafa ëmb mu ñëw si moom rek attaqué ko di ko xas di ko wax ju ñaaw
ndeyaa yaa bon, ndeyaa yaa ma bett, yow fu la fekk yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi muuru nekk ko sell nan nga xoolee ba ëmb yow yaa nekk ko bon yow yaa ma rusloo man de xam naa ni dootuma jar dara si dëkk bi ndax fu ma génnee dinañ ma wax ju ñaaw wala ñu xoolee ma ko rawatina man mii nga xam ne maay imaamu dëkk bi nga nekk sama doom ndeyaa yaa ma bett li ma bëgg mooy nga bàyyi sa jooy wax ma kan moo la ëmbal. bi mu waxee loolu yaayam di faatu daal ni waxtaan naa ak moom nee na paate moo ko ëmbal paate mi dëkk fii tamit tux di naan. bi loolu amee nag ki nga xam ne mu di imaam Mbodj gën a mer daal ni ko yow yaa bon yaa ma bett yow demoo ci benn góor ku dul paate mi nga xamante ni tuxu naan agressé jëf ju ñaaw ndeyaa yaa ma bett yaa nekk jigéen ju bon waaye li ma lay xamal mooy man ak yow dootuñu bokk kër gi gaawal gaaw nga jël say bagage foo xam jëm wala nga dem sa këla ëmbal nga nekk ak moom waaye kër gi moom dootuñu ko bokk. ndeyaa di jooy di jéggalu papam daan ni ko kër gi da nga koy génn waaye tamit ki nga xam ne moo di faatu di yaayi ki nga xam ne moo di ndeyaa di saraxu jëkkëram jooju nga xam ne moo di imaam Mbodj waaye imaam Mbodj daal di koy wax ni soo bëggee yéen ñaar ngeen ànd waaye kii di ndeyaa du ma bokk ak moom kër gi maa ngi génn waaye bu ma ñëwee bu ma ko fi fekkaat na jël ay bagaasam fu mu xam na fa dem daal di génn dem. bi loolu amee nag ki nga xam ne moo di yaayam di faatu di jooy ndeyaa tamit di jooy waaye ndeyaa tamit xam na ni papaam xamul ay caaxaan moo tax ndeyaa noonu la jëlee ay bagaasam ëmb ba diis daal di génn ci mbedd yi di jooy ginnaaw bi ko papaam génnee kër gi waaye fu mu génn ñëpp dañ koy juxañ ñii di ko xool di ko reetaan ñii di ko xool di ko yërëm ndax ndeyaa kat dafa ëmb ba diis papaam génne ko kër gi waaye ndeyaa noonu la continuer di tolaan si mbedd yi ba guddi gi duggee moom mi nga xam ne moo di ndeyaa amul fenn fu mu fanaan ndax génn kër jëlu ko kenn fàttu ko ndeyaa daal di lal ci mbedd mi ak ëmbam bu diis daal di fay fanaan ba bët set mu continuer ay jooyam xamul fenn fu mu war a dem ba si yàgg ndeyaa daal ni naa dem si ki nga xam ne moo di paate ndax lii ma dal tey jii moom ma ko teg. si noonu mu dem kër ñoom paate daal di waxtaan ak moom daal di ko paate sama papa daf maa génne kër gi biig sax si mbedd mi laa fanaan maa ngi nii ëmb ba diis te sa doom laa ëmb ndax yow yaa ma ëmbal. bi mu waxee loolu ki nga xam ne moo di paate daal di ko ëmbaluma la jëlaatal say bagage nga tourné foo xam jëm ëmbaluma la benn yoon nit ñi nekkoon foofu ñëpp daw ñëw ki nga xam ne moo di ndeyaa daal ni paate yaa may wax li tey paate lii nga may tontu ba may séq ak yow de neexoon na yow de xalaatoon naa ni ñëpp a may dàq ñëpp a may wor ba mu des yow ndax kat ñëpp la bàyyi wala ginnaaw man ma bëgg la te yàlla tax jaxasoog yow yaay góor bu ma mos a xam yow dong laa mos a jaxasool nga ni ëmbaloo ma. ki nga xam ni moo di paate daan ni ko waxal lu la neex man ëmbaluma la jëlal say bagage nu mu gën a gaawee nga génnaat sunu kër. bi loolu amee ndeysaan ki nga xam ni moo di ndeyaa daal di jëlaat ay bagaasam toppaat mbedd yi di jooy ëmb ba diis gann waaye papaam génne ko kër gi waaye tamit ki nga xam ni moo di paate nga xam ni moom moo ko ëmbal te xam na ni moom moo ko ëmbal daal di beñ daal di ëmbaluma ko daal di koy dàq. ndeyaa noonu la desee si mbedd yi di tolaan ëmb ba diis gann gisul kenn ndeysaan waaye mbokk yi foofu la ñuy yem ci première partie histoire soxna si nga xam ne moo di ndeyaa. ci deuxième partie bi dinañ xam ki nga xam ne moo di imaam Mbodj nga xam ne dafa dàq doomam génn ko kër gi ginnaaw bi mu ëmbee fan lay mujj moom imaam Mbodj. waaye tamit si deuxième partie bi moom mi nga xam ne moo di paate nga xam ne moo ëmbal ki nga xamante ni moo di ndeyaa ba pare daal di beñ dinañ xam moom mi nga xam ni moo di paate fan lay mujj waaye ndeyaa mi ndeyi mbilli gi nekk ci mbedd yi di taxawaalu ginnaaw bi mu ëmbee ba diis gann te paate moo ko ëmbal moom ndeyaa si deuxième partie bi dinañ xam fan lay mujjee mu nekk histoire bu doy waar mbokk yi. kon bala mooy yàgg dara dinañu ñëw ci deuxième partie histoire soxna si nga xam ne moo di ndeyaa. balaa loolu nag ñi ngi leen di ñaan bu dee da ngeen a bés bi la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk ñu leen di digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ jërë ngeen jëf.